aousubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom tuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñuy ñaanalee Cheikh Mamadou Muntaxa ibnu Cheikh Abdoul Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanalee baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Modou Mbenda waaye di ko ñaanal mbooleem njabootu borom tuba gépp ak mbooleem njabootu Cheikh borom tuba yi waaye di ñaanal bu baax a baax jàmbaari Serigne Touba ji Seydina Amsatu Mbakke moom Serigne Chouaïbou bu ngeen gisee fii nu taxaw nag ngeen xam ne ñoo ngi ci liggéey bi nga xam ne Serigne Mountakha sant na ko kii nga xam ne mooy Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou muy bisub xasida bi nga xam ne war nañ koo amal fii nga xam ne mooy ci jumaa ji ci bisub altine ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juillet atum 2022 bi nga xam ne ci la ñu nekk xam ngeen ne nag Serigne Amsatou Mbacké ku ñàkk sagalo lool ci jote ndigal ci kilifaam waaye rawatina Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir waaye rawatina li nga xam ne moo di ak pàccam te mu def ci yitteem yëpp ci liggéeyal ci borom Tuba mu ci xasida yi booba ba léegi nag xam ngeen ne Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou mi ngi soññu njaboot gi fépp ci njiital Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ni nga xam ne noonu la ànd ak mbooleem mbokk taalibe yëpp gis ngeen fii ñu toll nag tey ji ci àllarba gi ginnaaw bi nga xamee ne julli nañ timis ba léegi la mbokki taalibe yi nag daal di nekk ci li nga xam ne mooy liggéeyu Serigne bi mooy fas yéene nag taaral ngir Serigne Mountakha am li nga xam ne moom la bëgg ci moom nga xam ne booba ba léegi ñi ngi ci baasi di ko taxawal noonu ci liggéey bi nga xam ne mbokk taalibe yi ñi ngi ci di ko yéwénal ngir lépp rek ngir daje ci ak li nga xam ne mooy tawfeexuk Serigne bi ginnaaw bi ñu nekkee ci liggéey bi nag ab diir bu gàtt ngeen gis Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou ñor gi ko liggéey bi ñor waaye ñor gi ko ndigal ñor waaye ñor gi nga xam ne moom la ko xasiday Serigne Touba yi ñor gis ngeen mu dagg yitteem ñëw fekk si ci nga xam ne mooy mbokki taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne moom lañ cee amal te mooy tàmbali liggéey taxawal li nga xam ne mooy baas yi ngir fii nga xam ne mooy ci penkub jumaa ji ñu fas yéene fee amalee li nga xam ne mooy ndigalal Serigne bi waaye ci njiital Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou nga xam ne fii la koy amalee moom ngir dundalee fi bis bi ak mbooleem kuréel yi nga xam ne danañ fi nekk di ci jàng ak yenn ci rajaskat yi nga xam ne fas yéene nañoo ànd ak moom wéttali ko waaye mbooleem duruskat yi waaye tamit Serigne Amsatou Mbacké di ci soññaat pëstéef gi nga xam ne moom la ciy doxee ngir ñàkk gim ci ñàkk sago te xam na ne mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom ci liggéey bi ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi safoo xasida yi sago googu la ñu ñàkk ci xasida yi waaye sago googu la ñu ñàkk ci li nga xam ne mooy ndigal bu xasee ju ko rawatina mu jugee ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim mu Cheikh Abdoul Mountakha Serigne Amsatou Mbacké tamit di ñaan ñu ñaanalal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba am li mu bëgg ndax nee na it bu Serigne bi amee li mu bëgg rek nun taalibe yi sunu aaju jëpp faj ngir xam ne dinañu amul li nu bëgg loolu nag mooy liggéey baa ngi di fii la ñu toll tey ci àllarba gi mbokki taalibe yi nekk ci fas yéene cee fanaan ñoom it jaay seen nelaw jaay seen yitte lépp saxal ko ci fas yéene li Serigne Amsatou Mbacké santaane te bëgg ko te mooy tawfeexu ko Serigne bi mooy Serigne bi am li mu bëgg boobe ba léegi ci loolu la ñu nekk moo tax boobu ba léegi kenn ku ci nekk bàyyi ak jotam bàyyi léppam nekk ci li nga xam ne mooy liggéey bi nit ñu nga xam ne moom lañ koy taaralee booba nëga di waaw koy mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy ànd ak ñun ñu fas yéene leen a dégtal lépp loo xam ne dina am ci waajtaayu bis bi ak ca bis ba incha allahu rabbi fii la ñu tollagun tey ci àllarba ci waajtaay bi nga xam ne ci la ñu nekk tey nag ñu fekk si ñi nga xam ne ñooy commission base bi ñoo ngi ci booba ba nëga ni di ko liggéeyee ak cawarte waaye di ko liggéey ak expérience boo xam ne moom la leen Serigne bi jàngal ci loola rek la ñu nekk kon ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i jotaay ci yeneen i vidéo incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa بسم الإله اكفل الأقدار يالله صف البقاء ديني فيك يالله